المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك ñun ñu ràññee la ci lu baax yéene ñu lu baax bàyyi nag lépp ci loxo yàlla ndax ñun ñëpp ay doomu aadama lañu ak mbindeef lañu lu ñu am mooy suñu yéene suñu bëgg-bëgg ak suñu pas-pas lii nag boo ko xoolee da ngay xam ne du ñu liggéey ci benn fan loolu lu ñuy sante yàlla moo tax na ñoom yaakaar am yéene ci li ñu bëgg ci Sénégal yàlla mën nañu ko defal donc ñu ngi waajal bis bi tey nga xam ne déclaration de candidature bu ñu fas yéene def fii ci Luxembourg ndax fii la ñu sosoo fii la mbokk yi nekk donte li ñuy wut Sénégal la nekk donc dañuy tàggatoo pour fii bu ko defee Sénégal nag ñu def bu gën a rëy waaw di la gërëm bu baax a baax yow tamit ndeysaan di gërëm ñëpp ñu fi teew ndeysaan waaw jóge Italie jóge France jóge Belgique jóge Hollande ñoom ñëpp délégation yi ñu ngi leen di rafetlu bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu mbokk àdduna di nuyu fooy mën a nekk ci diaspora bi rawatina ñu ngi nuyu waa mbokk Luxembourg tey nag ñu ngi fii ci kër Mouhamed Samb président nga xam ne tey lay def déclaration incha allah candidature am mais nag dañoo nekk xaritam nag doomu ndayam boo xam ne ànd ak moom du tey am démb la ñu bëgg rek mu présenté wu tuuti wax ci benn témoignage ci Mouhamed Samb jërëjëf. Mohamed moom wax si moom dina yomb. parce que xaritu démb rek ça veut tout dire boo yàggal rek mooy parce que dafay am valeur yoo xam ne ngay gis ci moom qui permet que ngeen voilà ay àndula ça fait peut-être 30 ans qu'on se connaît et puis suñu jógee dëkk dawal ay 3 heures 4 heures pour soutenir la déclaration c'est parce que déjà on croit en lui xam nañ ne mën na indil dara ci fii parce que mënoon na toog fii voilà diplômé bon xale mënoon na toog fii du xalaat Sénégal donc s'il le fait c'est parce que yéen rek mooy si moom dugal xaalis yóbbu ko donc voilà moom vraiment nit bu baax la xam na yaru na et puis Sénégalais si kanam ñuy xam. waaw ko jëmm ji présenté bu léegi daanaka wax na ko léegi moom Mouhamed bu ñu ñaar kenn lan kon dañuy ñaan ci kàttanu yàlla rek lii ñu tàmbali lii yàlla nañ ci tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ngeen ci alhamdulilahi rabbil alamin te yàlla suñu borom defal lu ci ndam ci barke Cheikhul Khadim ñu nekk la sant doom lay jërëjëf kontaan naa yow présenté wu ma la kii waaw suñu président kooku Mouhamed Samb mi ngi nii incha allah di ñëw boo xoolee logo baa ngi nii logo baa ngi nii suñu président baa ngi nii fii ci dëkk Luxembourg yàlla na yàlla defal jàmm rek may ñu ndam rek waaw mais président Mouhamed na ko ànd ak délégation bi franchement bi bég nañu liggéey dong moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mënti am jamono liggéey la mu nekk liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk
Bienvenue à la délégation du président, le président Mohamed Sambou, bienvenue dans la salle, à monsieur le président, sous vos applaudissements, nous recevons monsieur le président Mohamed Sambou. Monsieur le président dans la salle, bienvenue dans la salle, monsieur le président Mohamed Sambou. J'aperçois la brochette de personnalités qui l'accompagnent. J'ai nommé monsieur Bourguindao, j'ai aperçu Baye. Une belle brochette d'autorité qui accompagne le président. Bienvenue dans la salle, oui. Bonsoir la salle. C'est toujours un honneur d'être parmi vous. Permettez-moi d'abord de saluer toutes les délégations qui sont venues de l'Italie, dont Raki et Astou, des compatriotes qui nous accompagnent depuis un certain temps. Je salue la délégation qui est venue de France. Je salue la délégation qui est venue de la Belgique. Je salue toutes les personnes ici présentes. Ce qui nous réunit ce soir, effectivement, c'est une déclaration de candidature. Une déclaration de candidature à l'élection présidentielle de février 2024. Donc, nous disons par rapport à cette déclaration de candidature, c'est quelque chose que nous avons longuement mûri, réfléchi, pensé et agi. Nous avons agi ici au niveau de la diaspora et nous avons agi au niveau du Sénégal. Pourquoi? Parce que nous vivons un monde qui est très très difficile. Les perturbations se font sentir partout, notamment en Afrique et plus précisément au Sénégal. Je reviens par rapport au bilan et au diagnostic que nous avons fait. Le rôle du président de la République. Nous sommes dans un régime hyper présidentiel. Ce régime hyper présidentiel pourrait être profitable pour la population si ces politiques sont harmonisées, ces politiques sont standardisées, ces politiques sont contrôlées, ces politiques sont évaluées et ces politiques sont d'expliquer la population. Mais malheureusement, ce n'est pas le cas. Nous avons jusqu'ici des dirigeants qui ont été élus, à qui nous avons confié nos destinées et qui ne nous rendent pas compte et qui ne font pas de reddition de compte. Les redditions de compte se font et se mettent tous au placard. Nous n'avons pas eu la chance jusqu'ici d'avoir un gouvernement, d'avoir des directions, des agences qui fidèlement nous transmettent tout ce qu'ils font en termes de budget, en termes de réalisation et en termes d'exécution. C'est la raison pour laquelle nous nous sommes dit, en tant que grand mouvement La Relève, il est grand temps de changer ça. Il est grand temps de changer de cap et de montrer que il est grand temps de changer, de montrer que la voie qui nous a été montrée depuis le début, cette voie n'a pas encore réussi. Et ces politiques, jusqu'ici, je pense que tardent à voir le jour. À voir le jour dans les résultats escomptés, dans les attentes de la population. Par contre,
ces perturbations que l'on voit partout, et notamment au Sénégal. Nous sommes de ceux qui pensent que malgré toutes ces perturbations, il y a encore des opportunités à saisir, car le Sénégal n'a pas encore exploité toutes ses richesses, toutes ses ressources humaines. Raison pour laquelle, par rapport à toutes les activités que nous avons menées, à toutes les démarches qu'on a pu entreprendre, nous nous disons qu'il est l'heure et il est temps. C'est fait depuis 1970 ici, c'est-à-dire le mode de gouvernance. Le mode de gouvernance que nous avons connu jusqu'ici, je pense que vous serez d'accord avec nous que c'est un mode de gouvernance basé beaucoup plus sur le corporatisme. Ça veut dire quoi? Les logiques politiques, les appareils politiques, quelque part, inhibent la majorité des idées, des grandes idées qui mènent vers l'innovation, la création, pour que le pays puisse prospérer. Et par rapport à cette énigme, nous disons qu'il est grand temps que les mouvements s'affirment. Il est grand temps que les jeunes s'affirment. De pouvoir enclencher certains processus de changement, de transformation tant attendus. Et une fois que ces transformations ont été faites, de par les réformes, à savoir les réformes institutionnelles, les réformes sur le foncier, les réformes pour apporter de la compétitivité pour l'entrepreneuriat et l'industrialisation, les réformes du transport, parce que nous avons vu la situation au niveau du Sénégal par rapport au transport, par rapport à l'urbanisme et par rapport au monde urbain surtout, tout est bloqué. Tout est bloqué, sachant que nous avons monopolisé énormément de milliards pour faire des infrastructures. Donc vous comprenez tout simplement qu'il y a un problème de cohérence, il y a un problème d'application, il y a un problème d'exécution dans les politiques étatiques. Pour revenir sur le développement, nous pensons que jusqu'ici, d'après toutes les théories que nous avons vues et tous les projets qui ont été annoncés, nous n'avons pas encore commencé le processus de développement. Quand bien même, il y a un plan Sénégal émergent que nous avons exploré, que nous avons pu discuter, échanger avec les acteurs, mais malheureusement, tous les projets étatiques qui se font en l'absence de la société civile et de la population, quoique ces projets puissent être des projets bancables et rentables, efficaces, ces projets ne pourront pas voir le jour. C'est pourquoi, dans mon introduction, j'ai insisté sur le fait de l'unification, sur le fait de pouvoir mener des politiques, y associer les acteurs. Je vous remercie vivement d'avoir participé par rapport à cette cérémonie. Je remercie toutes les personnes qui nous regardent, d'ici et d'ailleurs. Je remercie particulièrement la délégation d'Italie, qui est venue d'Italie. Je remercie la délégation de France. Je remercie la délégation de Belgique. Je remercie ceux qui nous ont permis de pouvoir avoir cette conférence ici, dans cette salle, qui est aussi un produit sénégalais qu'il faut encourager. C'est l'heure de la solidarité, c'est l'heure de l'unification. Je vous remercie tous. 2024 avec des maires.
non du ma fay. Vous doit y aller. Mais il y a une sortie de D'abord, nous avons affaire. La retrouvaille. Retrouvaille qui c'est doomi aadama yi qui c'est waa réew mi. Vraiment yéen it ITV seen taxawaay vraiment yéen macha allah. di rajo c'est formidable. lépp daal macha allah aw na yoon. door nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim. yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. julli ci yonent bi. Vraiment macha allah sallallahu alayhi. Mais comment tu trouves Luxembourg? Pardon? Et l'ambiance de Luxembourg, vous la trouvez comment? Luxembourg, oui, ils sont très généreux, très hospitaliers. Et puis, voilà, on est bien reçus avec la manière et c'est bon vivre à Luxembourg. Ah ouais, c'est propre, c'est clean, c'est cool. Les gens sont joviales et c'est formidable. Merci Badou. Vraiment, merci à vous. Merci à vous aussi. Écoute, là on voulait savoir ton avis de l'annonce de ton frère. Donc, vous en pensez quoi? C'est formidable. Moi, je suis très émue. Je trouve que il est sincère. Il est extrêmement bienveillant envers son peuple sénégalais. J'espère que il va être élu président. loolu ci xalaat. donc macha allah xale bi am na ambition am na idée te xam na fi réew mi jëm waaw parce que problème Sénégal mooy le marché nit ñi dañu xiif dañu sonn dañu mar rafle te Mouhamed il a identifié tous les problèmes waaw yal na yàlla jàppale yàlla si kanam solo nag Mouhamed jërëjëf merci. sëñ Abdou mel ni nan nga ko gisee tey balaa di ko xanaa di sant yàlla di julli ci xool tey Mouhamed Samb li mu def ak ay mbokkam yàlla li def mooy nanu góorgóorlu jàppale ko te xam ni bu ñu jàppalee Mouhamed Sénégal leen jàppale bu ko neexoon ni pour yem ci salaire mais dafa gëm boppam gëm Sénégal te xam ni projet bi incha allah war naa mën a nekk yal na yàlla barke lépp. merci. maa ngi tudd Mimi Diop. dëkk Loowi. di jigéen ci Mouhamed Samb. di xaritu Amina depuis Bruxelles nag laa leen xam. Mouhamed li mu bëgg moo ko xam ñu ngi koy souhaité bonne continuation nekkul loo xamante ne lu yomb la am na lu bari nag lu koy xaar parce que am na liggéey ci ginnaawam ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla jàppale ci barke président. amiin merci. annonce Mouhamed. non maa fenn angale j'espère que les produits dina ko am prochaine daje bi day nekk ne Mouhamed balaa may doon jëwal ngeen doon ko jëwal yow mi ma bokkal ndey baay nga boot ma yar ma yiir tey bu ma meree dina mel yow sa diggante kii nag démb kii nekkul sa rak kii sa doom parce que tey jii lépp loo xew ne fii ci dëkk wala Mouhamed fii lépp lu ko xew ne ba ci jabaram yi Amina dañ naan day jàmm na ñëw kon nag yow xew mi waaw xew mi doo ci caaya doo ci garaam lépp nga fi yow boo waxee da ngaa war a wax soo waxul da ngaa war a wax loo wax ñu ne dëgg la parce que yow ñii say nit lañ ñii say frère lañ say rak lañ say nekk wax nga sama wax dëgg la mi li mu def dinaa teg taw bi am na sutura am na kër ñëpp xale bu jóge ci sa Mouhamed comme ñoom meloon ñu gën bu wax ak yow sa ndax yaram ak ay kay ñaanal yàlla yàlla ma ko ci gënal ci moom tax waaw da mu xam ne mu ragal mu ci kaw ndayam da ko ñaanal merci jërëjëf moom soxna si naa def noo nañ gisee annonce Mouhamed
ngi am contentement rek kontaan nañu bu baax déplacement bi ñu ngi am na wax dëgg yàlla fekk nañ ko fi doon xaar daal mais nag sant yàlla bu baax yàlla may gën a jëm ci kanam ba ci ginnaaw tamit kontaan nañ trop ci déplacement mais am na solo macha allah. Merci. Alors naka waa Italie naka voyage ba sonn ne noo leen gisee annonce Mohamed bi. Merci. Salaamaaleykum yaay booy na nga def ñu ngi lay laaj lan nga xalaat ci annonce Mohamed. maa ngi ciy félicité bu baax. comme suuf yàlla na ko di set. lépp lu mu bëgg ci lu mu sumb yàlla na ko ci yàlla jàppale. mbooloo mi jàppale ko ci. mu dem ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw lépp lu mu laal yàlla ci réussir. voilà. ok jërëjëf maman.